يا من يرى ما في الضمير ويسمع. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum. du tilim waaw du tilim di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon yow mi doon gëstu ngir am téere boobu sa jaaxle jeex na. du tilim ñi ko am xam nañu njariñam di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon yow jigéen bi nga xam ne danga të am borom kër raba la jàpp seytaane moo la jàpp wala làmmiñ wala bët bés boo amee du tilim borom kër yomb la lool ba ci jigéen bi nga xam ne mënul toog ci néegu sëy def laak lu mën a doon bés boo amee du tilim daa toog ci sa biir néegu sëy du tilim ànd ak ay sangat yu am doole macha allah gaaw leen wuti gàllaaj jii di du tilim gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top nekk ci Ouest Foire ci 77 583 86 53 wala ci 76 427 97 53 wala ngeen envoyé ko message ci whatsapp bi ci 77 959 08 97 oustaz Sidi Top mën ngeen jokkoo ak moom ba ci yéen ñi soxla listixaar aju bu ngeen am mën ngeen jokkoo ak moom ba ci gént bu leen jaaxal jokkoo leen ak moom yéen soxna yi doon laaj ci gàllaaju du tilim gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top ku ko am yëg ne am nga gàllaaju mag ñi gaaw leen wuti du tilim. aoudu billahi min asheytaan irrajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bii di alquran karim jikko wa shifa di leen firi seen ay gént ku ci am laaj mën nga ko envoyé ci numéro whatsapp bi incha allah. tey ñu ñëw ak yéen ci benn ci gént yi dellu ci ndox waxoon nañ daan ko ubbil ay bunt incha allah semaine bu nekk daan indi ci lenn ci li aju ci ndox ñëwoon nañ ci taw tey muy taw ndox mu bari. kii nag ndox la moo xam dafa nekk ci sa biir kër da nga jékki-jékki kër gi nga dugg nga wala néeg bi nga nekk nga gis mu fees dell ak ndox am ndox mu bari ci biir néeg bi bu nee góor dafa gént këram fees dell ak ndox baax na lool tadullu alal xayri wal barak fil bayt maanaam aw yiw bu bare bari ak barke boo xam dana wàcc ci biir kër gi gént la ku baax a baax a baax. bu dee góor boo xam ne célibataire la amul soxna mu gént ko tadullu ala ziwaaj li muy tegtale moom tamit sëy lay tegtale ci moom maanaam yàlla dina ko jox ab séet balaa yàgg incha allah ci kër ga. waaye célibataire bu góor bi ak borom kër gi yëpp ndox moom bi charte jamono bi ndox mi nekkee ci seen biir kër fees fa dell charte bi mooy ñoom ñu yëg ne nekk nañ ak seen tey bakkan nekku fa di xat-xati wala ñuy tiit wala ñuy jaaxle wala yu mel noonu su fekkee ay problème ay jafe-jafe ci la leen fekk rek safaan li ma la wax la. bu dee nag yëg na leen ndox mi dugg na fi jaxasoo woon tiituñu defoon dara nga jàpp ni li ma la ko firi leen loolu la. kon moo dellu ci góor ak célibataire beneen bi itam bu fekkee góor boo xam ne dafa nekk borom kër mu yor soxna mu génn daal miiru këram ndox mi di bët di dugg ci biir kër gi ndox mu bare bari ji dugg ci biir kër gi tadullu ala al axbaari saar maanaam dana am xibaar bu neex boo xam ne dana ko jot wa tadullu aydan at tafawuq wa najaax maanaam bokk na ci ni firi yëkkati ko ak yokkute bu baax baax ci liggéey wa kasratul maal yàlla dina ko jox xaalis bu baree bari wa kasratul ilmi bu dee kuy wut xam-xam yàlla dina ko jox xam-xam bu baree bari wa tarqiyatu fil amal bu dee ku nekk ci place liggéey yàlla mën na laa jox yëkkati bu baax a baax maanaam góoru célibataire wala góor boo xam ne borom kër nga gént ndox mu yol bënn sa miiru kër dugg ci biir kër gi ba fees dell gént gu bu baax a baax la. bu dee jigéen boo xam ne dafa nekk ci néegu sëy mu gént ndox ci biir këram wala ndox mi di bënn di dugg ci biir kër gi gént bu baax a baax tadullu alal xayr waaye itam dana tegtale zurriyatan tayyiba njaboot gu barkeel wa kasratu nasl yàlla mën na koo jox ay doom yu bare bari maanaam jigéen boo xam dafa nekk ci néegu sëy mu gént biir këram ndox mi di jaar ci suufu miir yi wala di jógee ci kaw di dugg ci biir ba fees dell gént gu baax a baax la ci jigéen bu nekk ci néegu sëy waa kay bu fekkee jigéen boo xam ne dafa nekk jigéenu ëmb mu gént gis ndox mu bari ci biir kër gi comme ni ma ko waxee muy jaar fu nekk ci biir kër gi di dugg xurbil wilaada maanaam balaa yàgg yàlla dana ko may mu mucc incha allah te dana mucc ci jàmm ak salaam gént gu baax a baax la.
bu dee jigéen boo xam ne dafa sëy ba tas wala borom këram génn àdduna maanaam almaratul mutallaqa wal armala mu gént ndox mu bari ci biir këram wala mu yol digg ci biir kër gi tafrijul humum maanaam bu fekkoon ay coono la ki xat-xat yàlla dina ko jeexal wa zawalul kurub bu fekkoon mu nekk ci ay njaqare yàlla dina ko dindi ba mu set wecc wa tadullu ala saada insha allah yàlla dina ko defal xéewal tam dina koy fii insha allah. léeg-léeg ci jigéen boo xam ne dafa nekk almaratul mutallaqa jigéen boo xam ne dafa sëy ba jógee ci biir sëy mu génn ndox mu baree bari ci dugg ci biir këram léeg-léeg dana fi rujuu maanaam delluwaat ca borom këram ba nga xam ne moo ko bàyyi woon waa kay dana firi loolu incha allah maanaam delluwaat fa mu doon sëy ci jigéen boo xam ne dafa sëy ba tas ndox mu bari ci biir këram wala mu fi dugg danay firi loolu. bu fekkee xale bu jigéen boo xam ne mësul dugg ci néegu sëy mu gént ndox mu bari ci biir kër gi gént gu baax a baax la baax yiw la ak baax waaye itam lépp loo xam ne lu mu doon bëgg la wala lu mu doon yóotu yàlla dana ko dimbale mu jot ko léeg-léeg axyaanan dana ñëw nekk ziwaaj dana nekk sëy incha allah. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé di leen ñaanin ko am gént mën ko envoyé ci numéro bi lii moo delloon ci gént gis ndox mu bari muy dugg ci sa biir kër wala sa biir néeg yeneen bunt yi aju ci ndox dana ci ñëw benn asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.